xam nga ñaata nit ñooy jël terre bi bis bu nekk. Regardez ce qui va se passer ici. waaw 23000 aller 23000 retour. Cheikh Anta moom muy ware daa dégg ñu naan Cheikh Anta rek tanewul la ci gis nga yooyu mi def noonu yooyu ay dóor marta la rek. ziar bu baax a baax Dame Mbodj li mu wax Bougane Gueye Dany nañ leen dem seetaani vidéo bi après ñu ñëwaat léegi bu leen fàtte abonné di like vidéo bi di partager gars yi ñu dem. xam nga ñaata nit ñooy jël terre bi bis bu nekk. Regardez ce qui va se passer ici. waaw 23000 aller 23000 retour muy 26000. Non. waxoon muy 46000. muy astafirullah. nga boo ko woon ne ko koy Cheikh Anta xamul sax fu mu juddoo moom Cheikh Anta Cheikh Anta moom muy ware daa dégg ñu naan Cheikh Anta rek tanewul la ci gis nga yooyu mi def noonu yooyu ay dóor marta la rek mais li ma leer man mooy xamul sax lan mooy vision wu Cheikh Anta Diop boo ko laajoon tey xam ko koo xam li mu reere bi xamu ko nga may waxi Cheikh Anta dama ni mais mën naa xoolal dama ni xamul dara ba dara liir na ay œuvre am dama ne la liirul dara boo ko laajee yan œuvre la Cheikh Anta Diop bind mënu la koo wax gis nga yooyu yëpp ay dóor martu ay jéem a def dans l'influence parce que tu as tes médias waa créé nga ay groupe de trici ou de cela dama ne waa ji il ne représente rien tey bu demee élection législative lépp dina leer man dama la damay ñaan man parrainage comme mënu koo jàll nañ supprimer parrainage pour mu nekk candidat man loolu laay ñaan maanaam moom mënta jàll parrainage parce que amul nit yu ko jàllale. non est-ce que nekkul dañ ko doon bloqué parce que kan xam moo ne koy son bloqué poids politique. parce que kan moo moom koy sax bloqué présidence bi passé la moom nee na sax bus naa ko dégg mu ne moom waxoon sa ay ñooñam que bu demaatee mooy deuxième tour noonu dañ koy bloqué comme quoi mu il s'était préparé à cette éventualité parce que. waaw léegi dama lay laaj benn probablement peut-être. il était dama lay laaj représenté une menace. may ma rek waa léegi dafa représenter une menace bañ éliminer ko loolu nga wax léegi gëm nga yow ne Macky Sall non may ma rek. hypothèse non li nga wax laa wax non li nga wax laa lay fekk si gëm nga ne Macky Sall amoon na menace bu gën a rëy la menace Ousmane Sonko wala un candidat de Sonko gëm nga ne am na menace bu gën a rëy boobu. déedéet gëm nga ko yow. moo tax Diomaye daa rëcc di. non may ma rek waa lu tax moom rëccul. delloo naa laaj. yow laa koy laaj tey. non non yow laa koy laaj lu la rëccul. déet xam nga yow d'accord nga ni bu dee menace Ousmane Sonko mooy menace bu mag bi ak képp ku mu tànn d'accord ngeen loolu moom si àdduna bi yëpp d'accord. résultat yi wane na ko. waaw loolu xam nga loolu kon lépp loolu moom kenn werante wu. waa léegi kon moom noonu la ko Macky Sall di éliminer bàyyi fi ki nga xam mooy menace bu mag bi xam nga am nay wax yoo xam ne gis nga Mohamed am nay wax yoo xam buñ la ko waxee sax xam nga ni waxi kasaaw la. man maa ngi doog a gëm ne parce que dama daan gis ñu ne Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko waaye man dëgg boobu laa gëm ne dëgg Diomaye mooy Sonko Sonkoy Diomaye 54% population bi ñoo leen fal ñu liggéey ci dal. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare fii mooy BKM TV sama deuxième chaîne yéen a ma gën a xam abonné leen di like di partager vidéo yi déglu ngeen Dame Mbodj ak Bougane Gueye Dany bu pare man nag li ma gën a métti ci affaire bi mooy Bougane Gueye ndeke moom xamul dara quoi xawma dafa juum ndax ni mu ko calculer baaxul Bougane dama dégg mu ne 23000 plus 23000 égale 26000 sama genre yi nga xam ne xamuñ woon dara ci école mënuñ woon jàng dawkatu jàng lañ woon sax xam nañ loolu mais bref Bougane moom mooy loolu gars yi dañuy soog a xam kan mooy Bougane quoi mais Bougane wérul ci kër daf yi la bokk dañ koy comprendre rek waaw moo tax moom ay ñoom Kader ay ñoom Ndeye Faro Dia ay ñoom Bamba gars yooyu noonu ñuy woyee kër daf yi yéen a ma gën a xam Dame Mbodj nag dafa wax lu leer dafa gis Bougane Gueye conférence de presse bi nga xam ne moom la doon def tiset bi nga xam ne moom la jiital Cheikh Anta Diop moom la def photo ci tiset bi nga xam ne moom la soloon Dame Mbodj nee na ki nga xam ne mooy Bougane Gueye xamul sax Cheikh Anta Diop ko waxoon ne Cheikh Anta Diop lan ak lan la def ci réew mi Bougane Gueye xamu ko day dem nii rek di nappi gars yi di ñàngal nii di garaaw comme ni ko gars yi di waxee moom Sonko rek la fa moom lay toppandoo gis ne Ousmane Sonko saa yu def live ay
ay photo légende lay def ci ginnaaw waaw écran bi day jàkkaarloog photo yooyu noonu ñëpp xam ne ñii ay ñoom Nelson Mandela ay ñoom Cheikh Anta Diop ay ponkal yi daal légende yi nga xam ne jaaroon nañ fi def nañ fi ay jaloore mooy loolu Bougane Gueye nag loolu la bëgg a toppandoo quoi saa yuy def live wala muy def conférence de presse dangay gis genre image yooyu noonu foofu foog mu sol yére boo xam ne am na borom tur bu ci nekk wala ci ginnaaw da nga gis benn photo foofu noonu koo xam ne mooy loolu ci tànk Sonko rek la topp Dame Mbodj nag wax na ko nee na saa yi day napp rek dara xamu ko mais gars yi Bougane lii la bëgg lii la bëgg ñuy wax ci moom guddeeg bëccëg mais foog ñu may ko ko foog ñu may ko ko bépp politicien boo xam ne moo ngi fi di ruube moom dañ lay jàppale rek dañ lay ruube comme ni ngay ruubee waaw noonu la fa demee ñoom jegem ñoom Sonko ñoom Diomaye amuñu seen jot bàyyi rek ñu nekk fi di leen tontu di defanteeg yéen di ruubante bu affaire yi neex noonu la fa demee gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen vidéo